xam ne ni nguur gi jëloon na dogal tëj l'école yi bi mooy ñaareelu yoon muy jëm ay pexe yu jëm ci wàllum ubbiwaat bërëbu jàngalekaay yooyee bi jiitu mooy ñaari fan ci weeru juin bi ñu nekk nii lañu njëkkoon jàpp mujjewul sotti ndax jàngalekat yi yóbbaale woon feebar bii di coronavirus ak yenn école yi doon jooy ñàkkum matuwaay yi war ngir mën a ubbi ci kaaraange ba tax na nguur gi dellu ginnaaw ngir saytuwaat matuwaay yi ci loolu ñu jëlaat dogal ubbi l'école yi ëllëg ci alxames yemook 20 fan ak juróom ci weerub juin ñu tàllal suñu micro askan wi ngir laaj leen seen xalaat ba tax na ñenn ci askan wi ànd nañ ci ndogal yi nguur gi jël ñeneen ñi nag ñu ngi naan wérgu yaram moo war a jiitu xam-xam. affaire école bi tamit suñu sañoon année balance du am ndax année balance day tardeloo njàngum xale surtout ñun ñi nga xam ne dañuy képp koo xam ne dangay fayal sa doom bëggoo école bi tardé. waaw warul de comme mbas mi ngi fi xale yi moom waruñoo dem école quoi ci li ma xalaat daal sama xalaat bopp laay wax nag waaw loolu moom du yoon voilà. rek te bàyyi élèves yi tamit ñu àggale seen année bi. waaw warul comme mbas mi heure bu ñu xëyee mbas mi di gën a yokk kon kay ku am sa doom war nga ko mën a téye sa kër mu bañ a dem école. feebar bi nag yóbbu na fitu askan wi ba tax na ñenn ci ñoom nee nañu wóorul mukk ngir ñuy bàyyi ndongo yi ñu dellu ci bërëbu jàngalekaay yile ba tax na kenn ci ñoom di andi firnde ni moom sax déclaré woon nañ ko fi cas communautaire. tamit feebar bi nekk na loo xam ni dëgg la am na. waaw warul de comme mbas mi ngi fi xale yi moom waruñoo dem école quoi ci li ma xalaat daal sama xalaat bopp laay wax nag waaw loolu moom du yoon voilà. en fait boo xoolee man nii toppoon nañ ma cas communautaire. ñenn ñi xalaat ni risque la ngir ndongo yi delluwaat jàngi ndaxte matuwaay yi war ngir moytu mbas mi yenn bërëbu jàngalekaay yi yoruñu ko. par exemple l'heure de démarrage plutôt maanaam loolu question de sécurité la. tardé am wérgu yaram moo gën ñu forcé dem jàngi feebar bii di gën a law. parce que il y a des écoles ñuy wax ne ñoom jotuñu seen matériel wala matériel bi doyut. ginnaaw bi loolu weesoo nag askan waa ngi dellu di ñaan ngir mbas mi di coronavirus teggeeku ci àdduna bi yépp ci jàmm ak salaam. àdduna bi yëpp bu doon suñu sago du wàcce ci àdduna bi waaye lii musiba bu yàlla wàccee la te tamit dañ koy doyloo yàlla mi ko wàccee ñaan yàlla tamit yàlla mi ko wàccee yàlla na ko génnee ci àdduna bi yëpp rawatina réewum Sénégal. rek ay diir daal moom xam nañ ne moom incha allah muy lii ñuy wax mbas mi wala corona wala yenn xeetu balaa musiba yi borom bi dinañu ko teggil daal incha allah. liñ ci jàngat nag tey jilee mooy askan wi nangu nañu ndogalu nguur gi ngir delloowaat élèves yi ci bërëbu jàngalekaay yooyu le waaye nag loolu terewul am nañu tiitaange ci feebar bii di mbas mi di coronavirus est-ce que matuwaay yi war am na teew na ngir ñu mën a moytu feebar bi. Mariama Sow, Infoline TV.